amul ku gën a ñeme yàlla ba raw subhanallah ñii duma ne ñëpp toujours bu ñu généraliser mais tailleur yu bari subhanallah tailleur moom da nga naan ñii lan moo leen dal. En fait amul nag lu gën a doy waar mooy nit ki dem ba nga xamante ni yow dootoo sentir ni sax da nga feebar loolu moom moo dal tailleur yu bari duñu wax dëgg subhanallah tailleur yu bari dañuy naxaate tailleur yu bari ay truand lañ tailleur yu bari jéggal leen ma subhanallah tailleur yu bari ay truand yu mag lañ tailleur yu bari ay sàcc lañ tailleur yu bari dañuy sàcc duma waxuma ñëpp mais lu bari tailleur yu bari yàlla moom subhanallah yàlla dafa jaar ni ñoom ñu jaar na le te nag di nga ci gis day julli subhanallah waxtu julli dina jóg gaaw dem julli arrêté lu muy ñëw daw julli waaye yaa ngi dem di julli yaa ngi dem di sujjóot mais xam nga ni yaa ngi nax ay nit mais kañ ngay ragal yàlla. yaa ngi dem di sujjóot di julli dafa war a changer sa comportement yu bon yi nga gis day julli subhanallah waaye moom tayatu ko c'est plus fort que lui. tailleur jël ay ñawu nit des fois réeral ko jël ay ñawu nit des fois jaay ko jël ay ñawu nit des fois sàcc ko jël ay c'est-à-dire yow yaa ngi dund daal ci benn cercle safara ngay dund yow yaa ngi dund ci benn cercle safara di lekk safara di wax di dundin waa safara subhanallah di comportement waa safara ba dee dikkal la subhanallah nga nar a dee ak jikko jooju yàlla mere la te nga war a dellu ci yàlla bés ñëw ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nit ñi di témoigner waaye lu nit ñi témoigner bu doon da nga daan lekk subhanallah tissu nit ñi da nga ko daan sàcc da nga daan nax nit ñi waaw naan waa tissu bi de tel lay jar tissu bi mu ngi jar 50 000 te tissu bi 20 000 lay jar nga nax yaa ngi 30 000 safara yaa ngi ko lekk subhanallah wala naan kan waa damay jënd ji lii te jëndoo ko subhanallah waa naan non c'est-à-dire di dund ci wax lu dul dëgg di dund ci yaa ngi dund ci safara tailleur yu bari nañu moytu te fàttaliku mujj bu ñaaw buñ continuer nii moom moo leen di xaar fàttaliku lëndëm xatuk mbugalu bàmmeel fàttaliku yowmal qiyaama subhanallah yàlla mi la ne woon na nga wax dëgg nga bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi la noon na nga tegu ci yoon topp sunnaam nga liggéey bu dagan doo nax kenn nga doylu tey nag ñu bari ci tailleur yi doylu moom amuñu ko ñu bari ci tailleur yi subhanallah mooy que ni loolu dem na ba nekk seen nature mooy wax lu dul dëgg lekk lu xaraam nekk seen nature nga koy jox sa njaboot ngay dellu sa njaboot lu xaraam nga leen di jox subhanallah yawmal qiyaama yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñu bari yawmal qiyaama dinañ yóbbaale ay montagne yu jaamu yàlla montagne yu julli montagne yu koor montagne macha allah buñ ñëwee duñ ci gis dara ndax lan mooy que ni tailleur la woon da daan nax ay nit tailleur la woon da daan tissu nit yi mu daan sàcc tailleur la woon mooy mu ngoog business yu xaraam yu mu nekkoon tailleur la woon waaye liggéeyam da ci daan jubul ci liggéeyam tailleur la woon waaye subhanallah même buy da daan profité ci jigéen ñi des fois mu ngoog subhanallah ku jigéen ñëw pour nga ñëwal ko nga defaral ko mesural ko nekk di profité ci yaramam tailleur la waaye lu xaraam la nekk di liggéey mu ngi jaxase liggéeyam lu xaraam kenn xamul yàlla xam na gëmmul bay na law kon yow tailleur moytul ndax yaa ngi ci yoonu safara bu dee delluwuloo nu mu gën a gaawee dee nag xamuloo kañ la xamuloo fan la xamuloo naka la waaye fàttalikul guddi gu njëkk sa biir bàmmeel yow mi di tailleur fàttalikul guddi gu njëkk sa biir bàmmeel yow mi di tailleur fàttalikul bés bi ngay jéggi pont siraat safara nekk ci suuf bu doon da nga doon liggéey bu jub noonu ngay jubee ba biir aljanna insha allah waaye nag bu doon liggéey bu dëng noonu ngay dëng ba nar a wadd biir safara yàlla nañ ci yàlla musal kon tailleur di ragal leen yàlla ngeen fàttaliku guddi gu njëkk seen biir bàmmeel fàttaliku mujj bu rafet ngeen bëgg waaye nag liggéey bi soo ci continuer mujj bu ñaaw ngay am bëggalu bàmmeel yowmal xiyaama doo gis yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam biir aljanna yàlla nañ ci yàlla musal